ترتيب ما للبر من مناقب وعد ما له من العجائب ترتيب ما للبر من مناقب وعد ما له من العجائب تعب فيه الفصحاء البلغاء والكل منهم كله ما بلغا Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ñi nga xam ne dañoo mën a wax lool te leerle ko lool rafetle ko lool te bu ñu waxee seeni wax di jot lool macha allah ñoom ñëpp lott nañ ci indi aw tagg wu mat boo xam ne dañ ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom yu rafet te màgg te kawe ndax de moom ay jikkoom kawe na lool kenn mëneesu koo dajal waaye it buñ bëggoon a lim li ko suñu borom defal ci ay kéemaan ki kawteef nga xam ne moom rek moo ko mas a def keneen mësu koo def te keneen di ko mas a def danañ lottu lool ci andi ko kon ñoom duñ mën a jotal ak xam dëgg-dëgg ci andi ay jikkoom yu rafet ak ay kéemtaanam sallallahu alayhi wa sallam تعب في اسم سهاه البلغاء والكل منهم كله ما بلغا